waqat saxida allaahu tabaaraka wa taala lii yàlla ci boppam moo seere ñeel man ginnaaw ba mu seere nag wa saxida rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wal baarak bi mu seeree moom it baxda saxadatillaahi taala lii bi yàlla seere ci man nag wa saxida lii al malaul axlaa malaul axlaa yi daal di ñëw seere ci man ñu ne ko kañ la mu ne fii yawmil ahad bisub dimanche la lan seere lii ci man ñu ne ko ci am man at mu ne xaama dak sa sin xaama sahid naa mooy kon gànnaar la ko fekk ñu ne ko lan seere lan la yàlla seere ci yow rasulullahi feddli ko malaul axlaa feddli ko sëñ Tuubaa ne xalifatullaahi tabaaraka wa taala bi kaw nii nekk gi ma nekk xalifatullaahi tabaaraka wa taala fil mulki wal malakut yàlla seere na rasulullahi seere na malaul axlaa seere na nekk gi ma nekk xalifatullaahi tabaaraka wa taala ci mulku ak malakut maa fay xalifa nekk fa it xalilan wa xabiban tabaaraka wa taala nekk fa xaritub yàlla nekk fa soppeem loolu seere nañ ko nekk fa it muxjisatun li rasulillahi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wal baarak nekk naa ko fa nekk fa xaritu muxjisa ci biir rasulillahi Sëñ Tuubaa nag lim daanele mbir mi moo garaaw nee na bilaa tabattulin abadan wallahu ala ma naqilul wakil nee na lii yàlla da koo def te du luy éphémère du nguur ga dan ma faa teg ba mu yàgg ñi may limoosé de baa ñi may dàq baa sama contrat di éphémère nee na bilaa tabattulin nee na yàlla dootu ko dindi du luy éphémère dul ma limoosé dul ma dàq nee na maa fay xalifa man la fa yàlla defu xarit def ma fa soppi rasulullah may mu'jiza ci moom loolu daa yomb di jëndi mooy mu'jiza ci rasulullah fi mu toll ni yonent bi kéemtaan gi gën a rëy ci moom mooy dafa am ulama tawxiid li ñuy wax irxaas bu yàlla préparé ab yonent day waajur yi lay njëkk a baaxal ba buñ koy xas duñ mën a jaar ci waajur yi ñam ndikk ci circonstance ba mu dikk environnement booba ñooña aw lay la yàlla dàq ci ñoom fi mu toll ni yonent bi bu mënoon a woy mel ne Antara ibnu Saddaat wala mu mel ne Naafiq az-Zubyaani wala mu mel ne Imrul Qays ci wàllum woy wala mu mel ne Buzayri wala mu mel ne Kaabu su jékki-jékkee daal ne qul a'uuzu bi rabbin naas malikin naas wala mu ne qul a'uuzu bi rabbil falaq dan naan ko loo keree la ndax da ngaa dégg arab waaye alxuraan nag yëmut ak jenn wax moo tax yàlla def nag mënta bind turam mënu ko maas mënu ci lenn loolu Sëñ Tuubaa ko doon la yónneen ba daawul bay la yónneen ba daawul woy te xam ne bindul araf la jagleel Sëriñ Tuubaa ba muy taalifal Tuubaa la asaanu daa wax ngën gi yónneen ak kax bu la Seex Bamba def ci gës bu jébbal ko waa Touba gërëm loo nga rabbul arsi ngir taggi Moustapha we dem loo nga taalifkat yi est-ce que Serigne Touba fa kaxbun wa asaanu wa buusari bañ demee la Seex Bamba wax ñëpp wala Seex Bamba wax ñëpp lu tax ñi ñëw Touba nga xam ne noonu la ko doon de dama laa wax sànq ne la Sëñ Touba bokkut ci course yi gaa yi wax nii fi mu toll nii mën nga ne ab daari xutb yi yooyu gone Sëñ Touba yoo ko ñoo ko doon koy waxtaane waaw xam nga ñooñu Sëñ Touba seen kilifa seen saa jenn bi muy doog a ñëw ci kër sëñ bi njaareem bi muy doog a ñëw ci kër sëñ bi dafa dégg ñuy wax dafa mas a toog ci jataay mag ñiy waxtaane xutbook xaw su ko ëpp doole biñ koy waxtaane mu ne leen ndax mën nga koo laaj sëñ bi ñu ne ko xanaa yow mi bees loolu nag ci nettali sëñ ba bànj yi la ne mu ne bu ma demee ci sëñ bi danaa ko laaj ñi toog tuuti ndaw ñëw woo ko ne ko wuyu sëñ bi mu ñëwee sëñ bi ne ko ana fere yi mu ne ko ñu ngi waxtaan mu ne ko lu ñuy waxtaane mu ne ko ñoom da ñu ngi ci diggante xut boog xaw su ko ëpp doole Sëñ Tuubaa ne tekk ba mu yàgg mu ne ko ndax mas ngaa gis fere yi waxtaane lii mu ne ko Mbàkke lii sa kër gi laa ko mas a gis mu ne ko dinaa leen ci wax dara xut bu fa dogal yay amee ëppante ne muy wax day junj waaye la muy junj nag xaw soo koy xam ba di ko leeral daal ne baa ci mujjee xam dara nag fi gone di tollee baa si laa ci mujjee xam dara bis ni ko tey bu ma ci kenn laajate lii kali walliw la moo tax sëñ Moussa Ka ne karaamay junay dee sa mbuubitum néeg place yenuy màggal la say goney toog mooy yi gaa yi ndamoo nii la goney sëriñ bi waxtaane ñoom te ku ko fay waxtaane nañ jaareem na nga xam ne ku wàcc bees la ndax loolu gaa yi dépassé woon nan ko kon bi sëñ bi nee askuruhu wa xaadali abdala nga xam ne bokku ci nga jàpp ne aqataab yi supérieur mu ne ajaaba ni xayru ba fin xiini xattaaba kulli waraa xaaj ma lii xaada aqataaba ñëpp mooy seen kilifa ñoom ñëpp mooy seen kilifa xam nga ñu bari damay gis ñi indi radiya ani sibtuhu tijaani radiya ani sibtuhu jilaani radiya ani sibtuhu abul hasan loolu danoo war a xam ni mu demee ndax ngërëm ñaari étape la nit ki da nga koy liggéeyal topp ci ginnaaw ba mu gërëm la lenn li da ngay bokkum nit terrain bi mu def lu mu mënut nga gërëm ko loolu la Sëñ Tuubaa gaa yi ci leen ko gërëmee daa def ci sun borom lu ci kenn defut am ci rasulaay lu kenn amut yàlla ne félicité leen ko gaa yi félicité ko noonu la demee de ñu apprécié noonu la demee de te nag xoolal si kimtaanuk Sëñ Tuubaa xoolal bayiti bi mu koy génnee dafa nekk Kajoor ci tout tànk
benn naaru gànnaar bu ñuy wax alxaaji Ibrahima al Baghdadi ñëw fa